toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. maa ngi leen di ziar di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àddina di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bëggee Selbé di ko safoo di ko faal te fu ñu nekk rek Selbé la ñuy topp maa ngi nuyu ñëpp ak ñi nga xam ne topp ñu Selbé sax maa ngi leen di nuyu. di la nuyu yow Pape Moussa. maa ngi juddoo Thiaroye yaroo Thiaroye Tëli Diallo aar bi nag yàgg naa ci mën naa ne jàllale bi def naa ko ci ay plateau ci ay sur scène ci téléfilm bu ñu naan Abou Bilal ma nekkoon waa Pikini production. ma yàgg ci aar bi loolu nag waaw mën naa def naa ci 20 ans ci aar bi ba ci jamono yu néew rek ci laa dem waa Marodi nekk ci Marodi di fa liggéey maquillage def fa 7 ans di maquiller par la suite ñu sentir ma ci benn série bu ñu naan série Karma mooy tourné ci série boobu nekk ci foofu la Selbé juddoo. non dama ko bëgg rek dama ko bëgg parce que durant maa ngi woon ci aar bi maa ngi nekk xale. dama doon def naan KNG théâtre man maay yaay ji yow yaay doom ji yow yaay nangam affaire xale ba nga xam ne dañu daan di jël sax ndugg di ko tracé di toggaka dafay affaire mu nekk affaire xale waaw ma bëgg ko nag mu nekk ci man mu nekk loo xamante ni donte def naa métier salon yàgg naa ci mais boo xoolee aar bi sa laa gën a bëgg sama métier ma nekk aar bi dama cee sonn nag man lu ma bëgg la peut-être dama bëgg aar ba xool ma ci woon xaalis mën naa tourner rek waaw man dama nekk artiste bi xam naa tourner rek naa jouer spectacle nit ñi reetaan comprendre nga. passion la waaw dama ko bëgg quoi bëgg naa ci ba xool ma ci xaalis bëgg naa ba xool ma loo ma ciy fay ma nekk ci nag boobu ba léegi mais instant yii noonu dama ci doog a ñam xaalis moo tax fi cool nii xaalis neex na de xaalis lan instant yii ku ma woo tourner rek may fay xaalis weex taxaw ma doog a tourner. lan nii mosuma xam ne xaalis nii la neexee. yaa Kouthia dama doon tourné Pël Koor per bu xar yaakaar naa su ma juumul moo ma boole woon ak moom Pël Koor laa tourné ak Gargot ma dajeeg Daaro Thiam TFM per bu xar boole ma ak Kouthia nag kii sama jigéen la jàppale ko ma nekk di tourné ak Kouthia ambiance. su guddi jotee ma dem tournée ji Gargot jamono yooyu Daaro Thiam mi ngi fa woon jamonoy Daaro Thiam bi mu joué Gargot boobu man maa ngi woon foofu après may nekk foofu figurant bu bëccëgee tamit ma dem tourné waa ñoom per bu xar mooy Pël Koor gi ñuy tourné noonu ci réew Almadi yi waaw Kouthia mooy bi ma per bu xar boole ak moom rek laa commencé liggéey ak moom ñu dem ma mujj gi après may tourné ci Kouthia chaque jour après Gargot bàyyi ma woon mais bu ñu ma soxlaa figurant dama ñëw figurer parce que foofu comme Gargot la figurer la nga ñëw toog lekk am na ay figurant yu bëri yu ma ci def mais bàyyi ma woon Gargot parce que lépp ci télé bi la woon. Kouthia yàgg naa ci moom de Kouthia est-ce que man def ma ci moom 10 ans Kouthia yàgg nañ liggéey de Kouthia boo génnee samay vidéo yu njëkk ya jamono mii mi ngi ñëw jamonoy président Macky Sall bi muy posé candidature am ci jamonoy Laye Wade yooyu. boobu maa ngi ci Kouthia yàgg naa Kouthia ni man sama vidéo yi boo xoolee nag kii du man ndax dama sewoon ruuj waaw dama sewoon yàgg naa ci Kouthia trop. Kouthia sama papa la mu nekk ku rafet xol nekk koo xamante ni bokk moom plateau sa fierté lay doon fierté nga ci am mu nekk koo xamante ni xol bu oyof la am nekk koo xamante ni ku mën a partager alalam mooy Kouthia. mu nekk koo xam ne lekkul dara bàyyi képp ku muy liggéeyal lool lekkul dara bàyyi leen man li ma fekkee moom day ñëw tey toppandoo benn ministre wala toppandoo benn autorité mu may ko xaalis pourtant mënoon na ko lekk te duñ ko yëg mais Kouthia day ñëw partager ko ak ñun bokk ko ak ñun tey ngay dem mu banque la 30 000 wala banque la 50 000 wala événement jot mu yónnee la xaalis comprendre nga mu nekk loo xamante ni man rafet xolam moo tax. ma bëgg ko parce que man dama bëgg nit koo xamante ni sa xol day set te macha allah Kouthia xolam dafa set xol bu oyof la yor ku baax la. ñi ma fa nekk loolu doo liggéey ak ñoom nekk ay xarit parce que Kouthia moom jàmm rek lay wër jàmm rek la bëgg ñi ñu fa nekkoon ñëpp ay xarit lañu ku ci jus sa morom da ngay wootee bu nit ki xëy si da ngay xool laaj ko ndax la xëy si woo affaire yooyu noonu
comprendre nga ñun ñëpp jàmm la ñu am équipe Kouthia Show boo xëyul sax da ngay feebar boo xëyul samedi bu jotee wala dimanche xëyoo sax da ngay feebar parce que nga yàkkamti dem fekkee ambiance Kouthia ambiance ak ñun ka foore jënd añ ñu añ waaw mooy loolu daal des fois dañuy tourné ba pare sax kenn du ñibbi ñëpp fa la ñuy toog di waxtaan. waaw sama baay biir Kouthia Show boobu man maa ngi doon tourné ci Mbarodi waa Mbarodi laa doon liggéeyal am ak ñoom benn contrat ma xool ni léegi mënatuma boole Kouthia Show bi ak contrat maquilleuse bi parce que ñoom dem nañ ba waa Mbarodi dem nañ ba may jël si seen benn waa Patisen am na benn kii bu ñu doon def kii wu genre togg yooyu man maa doon maquiller ki nga xam moom moo daan togg yi ma dem parce que nga daan teel a xëy di guddee wàcc mënatuma boole ñaari liggéey bi parce que su ma xëyee fii des fois ay 2 heures du matin laay wàcc ma war a xëyaat 9 heures Kouthia Show ci laa démissionné woo Kouthia ne ko mënatuma ko ne parce que fii am naa fa contrat te fee tamit waaw mooy loolu daal. ñaari laaj soon sama bopp mais dama dem ba xool fii dama fa engagé ñaari liggéey liggéey boo xam ne dama ko sombi mu nekk maquillage comprendre nga mu nekk maquillage boo xam ne série la boo xamante ne chaque jour ñu bëgg di gis sa loxo te bu nekkee fële man mën nga stand by après nga delluwaat comprendre nga bokkul quoi waaw fee su ma ko mënee wax ci théâtre naan faux raccord mën nga am raccord parce que nit ki bu defee maquillage boo xam raccord la yow yaa ko mën a réparé yow mi ko defoon waaw su nekkee Kouthia Show nag loolu doo bu nekk ci yow la heure bu la fëggee mooy loolu. waaw audio yi moom déglu naa ko mais yàlla suñu borom dong du juum nit doomu aadama rek nga yàlla rek moo dul juum kon nit bu juumee war nañ ko mën a taloore comprendre ko xam ne àddina amul solo te Kouthia bégal na ku ne Kouthia def na lu ne ci réew mi 30 ans de carrière chaque jour ñu lay fêter sa anniversaire benn jour xëy jot rek nga juum ci benn affaire pour man na ko ñëpp jégal ak képp koo xamante ni sa tur a ngi ci nga baal ko ci yàlla rek tax ndax papa tey jii kenn ku ci nekk am nga foo jaar ak moom tey du ma cité kenn mais nañ ko jégal te yàlla tax man déglu naa audio yi bi mu ko dégloo damaa jooy xam ne dafa juum parce que waxu ko jàmbur waxu ko kenn ki mu ko wax ñoom ñaar ko seq mais nag nañ ko baal te yàlla rek tax nañ ko baal te yàlla rek tax parce que man mii di wax ak yow seq naa Kouthia teranga ndax gannaaw yàlla tey bu ñu ñëwee nday ami dañ naan Kouthia Show nday mi Kouthia Show ngay dégg keneen nday mi Kouthia Show kenn ku ci nekk Kouthia am na lu mu def ci yow mu ña fa jaar ak képp ku jaar ci Kouthia rek Kouthia def na ci yow dara parce que tey des fois di nga tudd tur ne Kouthia comme ki doon wax noonu laxluux moom li mu doon wax noonu peut-être dafa juum rek moom tamit na ko Kouthia comprendre dafa juum rek ndax moom jaar na ci Kouthia fekk na ma fa parce que doomu maanaam ñu bokku teen ñooy laxasoo ay goj bu ñuy jéggalante tey baalante te xam ne àddina ñun ñoo ko bokk te yàlla suñu borom moo gën a bëgg sutura ci àddina te ñu bàyyi partage ay audio partage ay vidéo partage ay enregistrement amul benn njëriñ barke Serigne Touba nit ki di nga koy enregistré loolu ban njëriñ la am après yow lan nga ciy gagné nga yàq fii nit ki lan nga ciy gagné nga am maanaam man nga jël nit ki muy wax safaan ba nga koy enregistré di ko teg loolu léegi ban sens la am yàq rek pour lan réseaux sociaux yi léegi boo xoolee lu ñaaw rek la ci nit def lu ñaaw rek ci xew pour lan loolu nañ changé jikko yi. waaye li ma dugal ci jaay xar du dara lu dul xool ni jamono metti na jamono dëgër na te taal bu tëdd tàkk côté bu da nga koy uppee ma gis ñi di jaay cheveux ñi di jaay diw ñi di jaay leneen comprendre nga ma ne ah y a pas son métier pourquoi pas ma dugg ci xar yi tey bu jaay bu mu xar sax mu leen su ma jaay bu mu xar su ma xëy am journée junni dama dem jaay bu mu xar waaw ndax macha allah man liggéey rek laa xam te liggéey rek laa bëgg ndax liggéey moo lay may daal tey bu nekkee yow da nga jomma ñaan wala ngay jomma leb wala ngay jomma def yenn yi kon liggéey rek moo ma war waaw bu la liggéey su nekkee nag bëggoo ñaan daal liggéey rek nga war a def daal moo tax ma xam ni ah njaay mu xar nag du dara liggéey rek la ma dugg ci. damay salon de coiffure fii Thiaroye xale yaa ngi fa di liggéey mais comme salon bi léegi dafa yàqu tey xale yi nekk ci kër yi ñoo ëpp fuuf te ñoom li ñuy fayeeku yow doo ko fayeeku te boo xoolee si ñoo la dàq liggéey
ñu liggéey bu set macha allah dem ba métier mi léegi mooy loolu nga bàyyi xale yi di forcer neccar rek yow nga toog fii nga xam nga salon bi léegi surtout ma perruque yi bu njëkk ñun ay 2006 2000 at yooyu da nga daan létt ay tresse def ay mèches jël ay dañu laa di ko teg léegi yooyu amatul xewi na léegi xale perruque la ñuy gën a fixé waaw balaa ñuy fixé dernier moment lay doon léegi yow nga bàyyi ba dernier moment rek après nga nekk ak ñoom ci. waaw ndax pour l'instant nii liggéey bi démarré gul ci salon yi démarré gul parce que xale jigéen lu ci bëri léegi perruque la ñuy këppoo démarré gul fi joon ci kanam tuuti nag ay 2 jours ci kanam ma dem pose yi sil ongle ci benn mbedd boo xamante ne dama fay teg sama table ndax mooy gën a dox bàyyi xale yi nekk ci kaw di fotaatu ci renversé xale yeeg yenn yu sew yi. nañu jéggalante tey baalante ak xam ne kenn ku ci nekk même bu dee 30 minutes sa mës ngeen koo seq teranga ngeen di sóoraale loolu xam ne tey bu naqaree suba neexoon na wala démb neexoon na bàyyi xel ci loolu bu kenn topp sa xol ndax ku déglu audio yi moom di nga am lu la naqari mais nag nañ bés xol yi te xam ni yàlla rek moo dul jum ngeen baal sama papa jooju ak ngeen jéggal ko tey yàlla rek tax dégg naa tamit ay plainte da ci am ñi nga xam dañoo plainte nañ ko jéggal nañ ko retiré te jéggal ko ngeen baal ko ndax nit maanaam nit rek la mën a doon nit mënu wees doomu aadama rek lay mën a doon billaahi wallaahi ça dépend rek ci dialogue yi ça dépend ci nettali bi mais fii ñu ñëpp mooy loolu tey ji yàlla suñu borom guddi gi mu sàq ne bu jékki-jékki muri ko def ko bëccëg loolu dina kéemaane dina doy waar dina doy waar de barki yonent bi kuñ ne yaa ngi def loo xamante ni bëggoo kenn xam ko billaahi ba ci man mii di wax ak yéen ku ci nekk yaa ngi def loo xam bëggoo kenn xam ko yàlla suñu borom rek moo ñuy suturaal maanaam moo tax mu ne ay bis penc ak yooyu peut-être xam naa ni bis penc dafay xaar doomu aadama ak doomu aadama ndax nee na loolu doomu aadama ñoo koy lijjanti lépp rek ci bëri suturaam la de ndax tey bu ko neexoon léegi ma jëw la léegi moom maanaam yow nga fekkee ko bu sooboon yàlla mën naa yàq si dara léegi yow nga fekkee ko taxaw maanaam ñu réglé ko une fois pour toutes mais damay sàng sutura ci kaw jëw boobu tey lii nii yàgg na audio yi peut-être mën na yàgg appel yi sama laay wax ndax lii du audio appel la yàgg na mais nañ ko jéggal Amina Poté yow jàmbaar nga taalibe Serigne Touba nga liggéey rek nga xam amoo benn luñ lay xomal li nga doon wax barki dem naan nañ wane say vidéo yow kenn du wane say vidéo taalibe Serigne Touba nga ku gën nga ku baax nga tey ñafe sa live moo la indi fii barki Serigne Touba man yow sama idole nga yow man sama idole nga yow Amina Poté nangu ngaa liggéey tey sa fulla ak sa fayda moo la indi fii nga nekk place bii nii yombul nit fayitin ko de danga ko doon ñafe di ko ñafe ci lu ne Dakar door pa nga koy yëngal di yëngal ba tey yàlla teg la fii ak Rismon Djiz nga koy ñàkkante ba fii taalibe Serigne Touba nga boole li la neex ak la naqari moom nga bàyyi barke Serigne Touba ñu ngi lay masawu nag mais dañ lay ñaan rek nga bàyyi nga jéggal ko xam ne kilifa rek nga Viviane moom it dëgg yàlla moom tamit ndeysaan ku baax la ku rafet xol la ndeysaan danaa ñëw télé ba di ñu may xaalis moom it ndeysaan déedéet du question dangaa ku ñu may xaalis dañoo baax kii dafa baax de xaalis taxuti nit baax ci xol lay ne te Viviane boo ko xoolee xam ne kii nit ku baax la li tax ma ne danaa ñëw télé ba dañu may xaalis danaa ñëw ci Kouthia moom danaa ñëw télé ba ñëw ci Kouthia bureau ba wala mu ñëw fekk ñu taxaw mu kaf ak ñu reetaan ñu may ñu xaalis comprendre nga moom xaritu papa la xaritu Kouthia la man li ma xamal mooy baax ak nangoo liggéey laa ko xamal moom it moom comme moom sax li mu wax barki dem ci interview yi li mu wax leer na moom Viviane li mu wax noonu dama ko cee naw ki nekk ci kanam la ñuy joxoñ moom ne ñuy wax nañ wax billaay kon moom na jéggale rek jeex na kay tamit mu tuddati Pape Cheikh moom maanaam Kouthia xaritam la Pape Cheikh chaque jour mu fekk ma plateau comme moom sama gaayin la Papa Kouthia xaritam la moom it xam naa jégal noonu ndax Pape Cheikh xol bi mooroo perkaar kooku taalibe Serigne Touba boobu kii nga xam Serigne Fallou rek la doyloo muy Pape Cheikh Diallo Kouthia rek la bëgg Kouthia Pape Cheikh rek la bëgg ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg njumte day am ndeysaan nañ bàyyi lépp mu jeex. maa ngi kontaan di bëggee ñëpp
di kontaan ci question yi parce que man am naa fu la gis toon boobu question lu ma neexul du ma la tontu mais heureusement yow say question d'abord donc quoi teg nga ko ci raay bi nga xam naa dana nekk bandi ñaareel bi mooy dama bëgg ngay ñëw sama gétt Salbé nga ñëw jënd si xar yaa ngi fi lu waay bëgg lu waay am rek soo ñëwee ma jaay la xar ci kàttanu yàlla parce que jamono bi dafa xaw a metti dafa dëgër waaw am man néew di doole laa sama moromu néew di doole yi laay jàppale lépp lu waay am 300000 la démarré ba 100000 kon man ñëpp laa fi nekkal na ñëpp ñëw ci xar yi ku bëgg ci xar yi nag mën nga maa woo ci numéro bi 77 735 14 43 mooy sama numéro ñaareel bi mooy maa ngi sama salon di liggéey ci événement bi nekk ci pose yeeg cils yeeg ongles yeeg affaire yooyu à part loolu Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm xale yi taal nañ bàyyi taal bi xam ne amul njëriñ li ñuy yàq seen alalu réew la li ñuy yàq seen alal la président Macky Sall moomu ko Sonko moomu ko Seydina Ousmane Sonko moomu ko yéen ko moom berte bi ngeen yàq nii amul leen benn njëriñ seen alal la oto yi ngeen taal seen alal la mais yooyu yëpp li gouvernement bi def yëpp ñu koy yàq métti na mais li mu gën a métti mooy ñi nga xamante ni dañu boole seen déem seen daqar bi seen magasin gouvernement mayu leen kenn mayu leen ñu ñëw am ñoo xam dañoo leb banque investir pour bëgg lu ñu yóbbu seen njaboot ñu fekk leen fa sàcc seen i bagage taal seen yàq seen i matériel sàcc seen i matériel pour lan en tout cas yàlla na fi yàlla saxal jàmm taal bi bañ a amati ndax ñun sonn nañ ci fitna lañ dëkk ci fitna la ñuy nekk na ñëpp bàyyi tabaski baa ngi ñëw na ñëpp bàyyi jàmm am fi bu loolu weesoo soxna Marème Faye Sall woo ma may ma kër sonn naa te namm naa la bëgg naa nga recevoir Marème Faye woo ma may nga fi xaalis foire mais man xaalis dëgg la mais boo ma wooyee may ma kër tamit lu may gënal lay doon loolu noonu am na solo de oto sax mën nga ma ko bañ a may ndax gasoil des fois mën naa ko bañ a am ndax néew di doole waaye may ma kër. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.